asalaamaaleykum mbokki kër docteur ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm. mbokk yi ñu ngi leen di fàttali ne feebar yi nga xam ne nii dañuy faat ak feebar yi nga xam ne nii dañoo jaaxal àdduna wërngal këpp ak feebar yi nga xam ne nii bu la dalee dalay topp lu yàgg-yàgg wala mu bokk ci feebar yoo xam ne nii nekkul yu ñuy faj ba mu set ci yow. ñu koy woowee maladie chronique jabet da cee bokk. xewul jabet nag dafa nekk feebar boo xam ne donte maladie chronique la soo ko amee nga respecté sa traitement respecté ndigal yi ñu lay jox ci kàttanu yàlla da nga mucc ci complication yi waaye tamit feebar bi du la sonal loolu indi benn jafe-jafe. weer wi ñu nekk nag di weeru novembre ci fukki fan ak ñeent mooy bés bi ñu jagleel sensibilisation ak xeex doomu jàngoro jabet. ngir ñu waxtaanee loolu dañ leen wax lan mooy feebaru jabet dëgg-dëgg, dañ leen wax yan ñooy joxe jabet, mais également dañ leen wax yan ñooy signes yi maanaam symptômes yi nga xam ne soo ko amee di nga xam ne wala ñu jot ne diw daa am jabet. mais également dañ leen wax ni ki nga xam ne nii amul jabet nan lay def ba mujj ci feebaru jabet bi. waaye tamit dañ leen wax ki am feebaru jabet nan lay def mucc ci complication yi. bismillah ñu tontu ci laaj yooyu ñu samp. lan mooy feebaru jabet? feebaru jabet mooy feebar boo xam ne bu la dalee da ngay dëkk ak moom wala dana yàggal yow lool moom ñu wax les maladies chroniques waaye day màndargal ne diw ndox mi nga xam ne nii mooy régler suukar bi ci yaramam organisme bi wala organe bi koy toggul lu doy wala toggul wala organisme bi nga xam ne moom mooy jëfandikoo suukar bi wala ndox mi nga xam ne ni moom la ñuy togg ko mu régler suukar bi ni mu koy jëfandikoo normal loolu la ñuy wax feebaru jabet. yan ñooy joxe jabet? jabet nag lu ci ëpp lu ñuy wax les facteurs de risque. facteur de risque yi bokk na ci ki nga xam ne nii bu dee diabète type 1 la cellules yi nga xam ne moom la ñuy wax les cellules bêta des Langerhans soldat yaram bi da ko attaqué ba faat ko wala faat ci lu bëree bëri nga xam ne cellules yooyu dootu mën a togg ndox mi régler suukar bi moom la ñuy wax insuline su boobaa mooy indi diabète type 1. bokk na ci sédentarité nga xam ne nit ki nga xam ne nii du yëngatu lu bari mën a dem ba juróom ko diabète type 2. bokk na ci également ñi nga xam ne nii dañuy am surpoids maanaam dañuy am yaram boo xam ne nii yaram bu diis la ñooñu tamit dañuy njort ci ñoom ñu am diabète type 2. bokk na ci également ñi nga xam ne nii dañuy am dyslipidémie maanaam seen diw bi nga xam ne nii jëfandikoo dafa dem ba jural leen mauvais cholestérol su boobaa ñun tamit dañuy ragalloo mu dem ba jural leen feebaru jabet. ñi nga xam ne également dañuy am tension, ñi nga xam ne également dañuy jëfandikoo yenn médicaments yi nga xam ne ni dañuy njort si ñoom mu yombalal leen ñu am feebaru jabet ñi ko jëfandikoo lu yàgg mën na dem indi leen feebaru jabet. ñi nga xam ne également li ñuy lekk day niin bu ëpp wala muy saf suukar bu ëpp rawatina yenn suukar yi nga xam ne ni moom la ñu wax les sucres transformés ñooñu tamit dañ leen ragalloo ñu dem ba am feebaru jabet. mais également ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo tabac wala ñu jëfandikoo alcool ñooñu it dañ leen ragalloo ñu dem ba am feebaru jabet. am na ci également nit koo xam ne day faral di toog lu yàgg dama xool yaramam mën na dem ba suukaram di yëg ndànk-ndànk du ko xam mu dem ba indil ko jabet du koy fekkente ne ay parents dañoo am feebaru jabet mën nañ koo ragalloo mu biir mu am feebaru jabet. mais également dañuy gis ne ñi nga xam ne ni dañuy am feebaru bu jëm ci pancréas bi wala ci foie bi ñooñu dañ leen di ragalloo ñu am feebaru jabet. mais également ñi nga xam ne ni dañuy ëmb seen sukar yeeg moom la ñuy wax jabet gestationnel ñooñu it mën nañ leen ragalloo ñu dem am feebaru jabet type 2. ñi nga xam ne également dañoo am syndrome des ovaires polykystiques maanaam li ñuy wooyee dystrophie ovarienne ñooñu it dañ leen ragalloo ñu dem ba am feebaru jabet. yéen ñooy mandarga yi nga xam ne ni soo ko amee wala
mu feeñ ci sa yaram dañuy wax ne kat yow mi di jot ci yow feebaru jabet. bokk na ci ngay lekk lu bari wala ngay naan lu bari wala ngay tuur ndox lu bari waaye tamit ngay jeex-jeexaay bu jégg dayo. boo ko amee dañuy ñott ci yow feebaru suukar bu yéeg. bu fekkente ne dem nga xool sa suukar jëlee ko salit yi ci ñaar laboratoire yi bokkul, sa suukar yéeg bu ëpp 1,26 g dañ lay xoolee bëtu ku am jabet. su boobaa nag da ngay respecter sa rendez-vous yi, respecter sa traitement yi, su boobaa du la indil benn jafe-jafe. nan nga mën a def ba mucc ci feebar boobu ñuy wax feebaru jabet? nañ ci mën a muccee bokk na ci nga moytu di am sédentarité, maanaam di tëdd lu yàgg-yàgg te doo def sport, mais également di moytu di am obésité, maanaam nga am poids de santé bu normal. poids de santé bu normal nag ni nga ko mën a xamee mooy nga calculer sa IMC. waroo jëfandikoo benn lekk wala benn naan bu yokk sa poids bu fekkente ne sa poids ak sa taille méngoo na. bu fekkente ne sa poids ak sa taille méngoo rek day yokk sa facteur de risque pour nga am diabète. bu fekkente ne yaa ngi jëfandikoo tabac wala ngay jëfandikoo alcool lay indil nga gaaw am diabète, donc da ngay moytu lépp loo xam ne ni tabac la ak alcool. mais également da ngay moytu di jëfandikoo garab yoo xam ne da lay yombalal nga am feebaru diabète. bokk na ci les corticoïdes, bokk na ci les diurétiques. bu fekkente ne sa médecin digalu la ko waroo di ko jëfandikoo lu yàgg-yàgg wala waroo sax di ko jëfandikoo ndaxte digaluñ la ko. bu fekkente ne également da ngay jëfandikoo yenn lekk yi nga moytu ko bu baax a baax wala nga wàññi ko bu baax a baax. bokk na ci li ñuy wax les sucres agités, bokk na ci les glucides raffinés, ngay lekk li nga xam ne moom la ñuy wax les glucides non raffinés. bokk na ci également li ñuy wax les graisses saturées, di jëfandikoo les graisses non saturées. nga moytu bu baax les graisses saturées di ko remplacer ak les graisses insaturées. bokk na ci les noix, bokk na ci les avocats. yooyu mooy li nga xam ne ni moom la ñuy wax les graisses insaturées. bokk na ci les huiles végétales. mais également di jëfandikoo les protéines maigres au lieu ngay jëfandikoo ay viande grasse, mooy viande yi nga xam ne ni moom la ñuy wax viande de porc wala viande de bœuf wala viande de mouton. nga wàññi ko bu baax a baax a baax. boo ko lekkee benn yoon semaine bi baax na nga jël yeneen viande yi, mooy viande de coq, mooy ginaar wala copine wala pitax wala yeneen viande yi nga xam ne ni nekkul viande yu diis. ci lekk yi nga xam ne moom la nit war a mën a lekk ngir mucc feebaru diabète nit ñëw très détaillé ci yeneen vidéo yi nga xam ne moom la ñuy defaat. loolu mooy yi nga xam ne soo ko moytoo di nga mucc ci feebaru diabète. lan la nit di def ngir mucc ci complication diabète? su fekkee da nga am diabète da nga war a fexe ba mucc ci complication. diabète nag complication yi amu ci benn boo xam ne complication bu jëmemaay la. complication yëpp nekk complication yu doy waar, parce que complication yi ci ëpp day laal xol bi wala mu laal rein yi wala mu laal bët yi, te yooyu bu ci nekk rek dafa nekk loo xam ne lu am solo la ci doomu aadama. ngir mucc nag ci complication yooyu da ngay fexe di respecter sa traitement. bu fekkee ay doom yoo war a jël la koy jël ci waxtu wa. bu fekkente ne ay piqûres yoo war a jël la koy jël ci waxtu wa. def ko li nga xam ne mën nañu ko digale. bu fekkee ay lekk yu ñu la tere la nga koy lekk comme ni ñu la ko digale. xam naa ci yeneen vidéo nañ ñëw ci lekk yi nga xam ne nii moom la ko diabète war a lekk, moom la également ku nga xam ne nii dafa diabète ñu ko war a tere mu bàyyi ko. nga respecter say analyse ak say traitement, respecter say rendez-vous aussi pour que ki nga xam ne moo lay faj mu xam fan la suukar bi toll, pour que mu mën di def ay suivi pour que du am benn complication. mbokk yi lii moo nekkoon tontu yi ñu indi woon ci laaj ñu sampu. di leen jaajëfal ci teewlu bi. ñi feebar yal na yàlla fëgg seen bopp. leen jox dig daje ci beneen émission Kër Docteur. jërë ngeen jëf.